Assalamu alaykum yeen mbokk ñi sétan sa su nek seen émission ñu yeg yeen seen rubrique berder tay nak ñëwuti na ci yeneeni plat waye na plat ma leen indil tay nak dañ koy faral di gis nak ci naar yi en général ñokoy lek mais nak dafa doon lo xam dafa bax ci yaram loolu tax tay ma indi ko pour présenter leen ko sauce d'aubergine li tax nak may yam sauce d'aubergine bi rek moy sauce d'aubergine mën nga ko bolé ak yap bu la nexé bolé ko crevette bu la nexé bolé ko jeun waye man nak tay dama ci tamu ben muy jeun mom la ko nara bolé lay duñ def la dul and rek ci biir wañ bi nak ngeen xol nan lañuy préparer sauce d'aubergine. Fek sauce d'aubergine bobu nak pour nga tok ko nak dina soxla jeun dina soxla batanté dina soxla laaj pobar kani ak soble dina soxla aussi dakar dina soxla dakar dina soxla xorom ak tomate fraîche ak kani hein lolu lay soxla pour togg sama sauce d'aubergine dakar bi nak dina len won lan la sey def nak ci kanam li tax may def ci sauce d'aubergine bi dakar li la luñ def lu djublu rek ci préparation bi yi setan gis ngeen nonu nak ma dal di jël sama batante dag ko sat bu la nexé dag ko dag bu carré bu la nexé dag bu rondé sans dépend ci yow rek ni nga ko bëggé way gis ngeen loolu ma ci doon diw kané la ak xorom mom la debbo bam mokku diko ci diw nonu xam ngeen batante saful dara dafa lewet loolu tax ñu ci diw loolu pour mu xawa am tuti ciapka kané xorom bobu mom la dilat nak diw ko sama jën pour firir ko nonu gis ngeen sama jën nonu makoy saaf suma paré la ba sép ko rek djublu nak sama soble ak sama tomate fraîche mom lay defat ci dewlin gi ñi sétane bob ba tay gis ngeen nonu nak ginaaw ba ngeen ma gisee ma saaf sama batante waxna len tam kama batante defo na ci kan ak xorom gis ngeen ma saaf sama jeen ba dindiko gis ngeen ma deub sama nokkos ba mariné sama soble rustiko mi ngi non ci cindé duma def nak fimi ni dul daal jël sama tomate fraîche ma dag god daal di koy def mu fekk ci soble ci ma daal di jam nak sama dakar daal di koy ñulugé cindi pour mën sé def sama jeen ak sama batante sama sauce d'aubergine daldi mat dakar nak la koy ñulugé ndax dafa am goût bo xamné dama ko bëgg ci sauce bi té dakar moma koy jox comme ginnaw batante dafa lewet nañ leen defu dul daal ci and ni may jëmbé sama dakar ba séggu ko bu daldi ñuluk sama cin ñi ñi sétan sa su nek rek sang batay ñu and ak yeen ci biir wañ bi gis ngeen non nak ginnaw bama safé sama batante saaf sama jeun gis ngeen ma daal def sama soble gis ngeen bama defé soble ba daal di jamb sama dakar nak daal di ko koy ñulu gee nak ndax mu am ciafka am benn goût bo xamni dama ko bëgg té ku ko ñamul rek nak mëno ko xam lima leen di digal rek moy toggu leen ko pour xam goût bi nan lay mel bama paré gis ngeen ma daal jël sama jeun nak daal di ko ci digalat nank rek daal di bërek nak pour goût bi daal di koy dugg batante bi nak gis ngeen bama ko safé danaka ñor na dama ko sey defaat rek pour mu jël ci ciafka ñuluk bi dakar gi ma ci def mi ngi non nak suma ci nak fimé impact paré na duma def rek lu daal di yak nak ñu lek mu res ak jam ak salam ba banen yoon ci banen plat
Inshallah.